Bon, comme vous le savez, l'assignation à résidence avec surveillance électronique, tout comme la liberté provisoire, tout comme le contrôle judiciaire, sont des alternatives à la détention ou au mandat de dépôt. Bon, l'assignation à résidence avec surveillance électronique est prévue par l'article 138 1 et 138-2 du Code de procédure pénale, qui dit que bon, le juge peut l'ordonner d'office sur les réquisitions du procureur ou bien à la demande même de l'inculpé, bon, qui court une peine qui est supérieure à 3 ans, peut être placé à l'assignation à résidence surveillée. Bon, maintenant, à quoi consiste maintenant pour cette forme alternative au mandat de dépôt? Bon, il consiste pour l'inculpé de porter le bracelet électronique et de ne pas s'absenter à son domicile ou à la résidence qui est fixée ou assis ou déterminée dans la décision ou dans l'ordonnance du juge qui l'a placé sous ce régime-là. Maintenant, ce sont les régimes de l'article 127 ter qui vont s'appliquer. Il y a des interdictions et des obligations qui vont s'accompagner à ce régime-là. Voilà. Et n'oubliez pas que le juge aussi va demander, avant d'ordonner cette mesure, l'avis du conseil ou du comité de suivi en milieu ouvert, voilà, qui va déterminer peut-être la faisabilité technique de cette mesure. Comme nous le savons, nous avons assignation à résidence avec surveillance électronique. Loolu yoon moo ko tëral comme ni mu tëralee contrôle judiciaire comme ni mu tëralee aussi liberté provisoire yooyu yëpp genre féexal nit ki la bañ mu dem prison la c'était alternative au mandat de dépôt. Bon kan moo koy ordonné juge d'instruction moo koy ordonné ou commission d'instruction comme bi haute cour de justice di def. Bon juge bi mën na ko ordonné d'office sur les réquisitions du procureur maanaam gannaaw bu mu dégloo xalaatu procureur mën na ko joxe ou bien ki nga xam ne moom lañ topp aussi bu nekkee dafa xam ne dañ ko war a yóbbu mandat de dépôt mën na ko ñaan ne nañ ko defal assignation à résidence surveillée boobu noonu. Bon loolu noonu code de procédure pénale moo ko prévoir boo demee ci article 138-1 ak 138-2 du code de procédure pénale mu ngi ko fay wax. Bon mi ngi wax ne aussi boobu noonu bu ñu la ko assignation à résidence avec surveillance électronique bu ñu la koy defal bon inculpé bi mën na ko demander ñu ngi lay boo ñu la ko tegee dañ lay takkal bracelet électronique ba pare ne la wax la fii ngay nekk bu fa absenté domicile moo xam sa domicile la wala résidence la fi nga choisir juge d'instruction da koy xaatim yëpp ci biir këyit bi ordonnance bi wax aussi lan lañ la tere ak yan sañ-sañ lañ la teg. Voilà loolu boobaa aussi les procédures aussi ou les conditions prévues par l'article 127 bis aussi moom mooy 127 ter moom mooy appliqué wu. Voilà dafa am ay conditions yu àndal boobaa aussi juge bi day demander avis lu ñu ooy commission ou comité de suivi en milieu ouvert ñoom ñoo koy wax condition de faisabilité technique bi ñuy takkee bracelet bi voilà.